baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. mbokk yi nag tey maa ngi jaajëfal sunu mbokk internet yi ndax Baol Info fi mu ne nii mooy site internet chaîne YouTube bi nga xam ne moom mooy site bi fi nekkal askan wi ci région de Diourbel. Premier site bi nekkal askan wi ci région de Diourbel mooy Baol Info TV ñi nga xam ne sax ñoo nekk ci benn bokk yaakaar naam ñoom ñoo ngi may xas ñoo ngi may ŋàññi ñoo ngi naan damay parparloo ñoo ngi wax tamit damaa war a noppi noppeeguma nag incha allahu rabbi ndax force may wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund ak di wax li askan wi bëgg a dégg waa Benno Bokk Yaakaar ñoom seen bopp ku ci meree Macky Sall wala ku bokk APR boo gisul sa bopp soo meree ci Baol Info ngay ñëw ma dékk la sama micro ndax xam nañ ne mooy site bi daal bi nga xam ne daal wala chaîne YouTube bi nga xam ne ku am lu la naqari rek ci Baol Info ngay ñëw ndax boo xoolee ñu baree bari dañoo sécuriser ay site internet yu baree bari dafa am ay way politique yoo xam ne dañoo sécuriser ay site internet yu baree bari Baol Info nag moom kenn du ko sécuriser ndax askan bi la fi nekkal ñi am ay jafe-jafe Baol Info lañ ci la ñuy ñëw léegi nag li koy firndeel li leen di firndeel ne Baol Info mooy situ askan bi maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké 14 xam nga département Mbacké 16 communes la 14 communes yi ñoo bokk ci monde rural bi kon ñoom ñoo bokk ci programme PUDC commune Mbacké bokk ci commune Touba bokk ci 14 communes yooyu ñoom dañu leen a waxoon ne leen phase 2 bu PUDC dañuy ñëw ci département bu Mbacké bi waa PUDC ñëwul pour def ay réalisation ci département bu Mbacké ci yenn communes yi comme ni ñu ko defee ci Sénégal maire yooyu bi ñu jógee di dem ci sëñ Mountakha am na ci maire yoo xam ne man lañ contacter pour ma ñëw couvrir ko bi ñu demee ci sëñ Mountakha pour wax ko na ko phase 2 bu PUDC dañu waxoon ne dañuy ñëw ci département Mbacké waaye ñëwuñu sëñ bi boole leen ak sëñ Bass Abdou Khadre keroog maa nga fa léegi nag bu Baol Info waxee ne maire yi nekk ci département Mbacké demoon nañ pour jooytu pour programme PUDC bi ni leen ci beddee man su ma waxee loolu waa Benno Bokk Yaakaar na ma waroo fee waxee loolu te li si garaaw mooy ñi naan waroo wax loolu am na si sax ñoo xam ne ci monde rural bi nga xam ne dañu leen ginnaawal ñoom fa lañ dëkk loolu nag mooy bañ sa bopp. beneen bi dama leen wax ne leen fii ci département bu Mbacké yéen monde rural bi kañ ngeen mos a gis président ñëw ci 14 communes yi nekk ci monde rural bi ci département bu Mbacké inauguré fa dara léegi bu ngeen ko gisee nee leen ma est-ce que Macky Sall mos naa teg tànkam ci 14 communes yi nekk ci monde rural bu Mbacké inauguré fa dara yéen ñi dëkk ci Mbacké est-ce que mos ngeen di gis président Macky Sall bi mu faloo ba léegi ñëw ci commune u Mbacké daal di fay inauguré dara te li askan wi yeewoo ci département Mbacké war a xam ak ci commune bu Touba mooy économie réewum Sénégal su dee am na gox bu nekk buy natt amul benn gox bu ëppale Touba looy natt ndax yàlla dafa def Touba mooy 2e ville du Sénégal économiste yu sérieux yépp wax nañ ne Touba li muy participer ci koomum Sénégal lu bëree bëri la ba nga xam ne bu ñuy sédd tey Touba war nañ koo jox cëram war nañ koo jox gëddaam mais yéen ñi nekk ci département bu Mbacké gis ngeen ne lu jëm ci wàllum nomination wàllum jox àq ak yelleef état bi daf cee ginnaawal ñi dëkk ci Touba ak ñi dëkk ci département bu Mbacké ndax fi ñuy nasee ak fa ñuy noccee amul ku dëkk ci département bu Mbacké boo xamante ni tey ma ngi koy fekke loolu moom ñëpp nemmeeku nañ ko waaye tamit ñi dëkk ci Touba gis naa ne am nañ seen fulla am nañ seen fayda
ba ku leen faalewu duñ la faale ndax bu élection ñëwee ñu wan la ne comme faale woo woon ñun te mënuñu laa faale loolu moom vraiment moom commune bu Touba moom gàcce ngalaama xanaa kay monde rural bi 14 communes yi nga xam ne ñoom lañ gën a sàggane ñoom moom ñoo gën a mën a voteel nguur voteel ku la defulul dara léegi nag tumuranke googu ngeen bëgg a dund yéen ñi nekk ci monde rural bi bu dee da ngeen ko bëgg a continuer di dund falhamdulillah waaye commune bu Touba moom askan bi fi yeewoo ñoom moom képp ku leen fulaalul duñ la fulaal te ñoom ñoo ngi koy wane bu élection jotee. léegi nag am na ñu bari ñoo xam ne dañoo wax autoroute bi ba sonn taxul waa Touba faale leen si ndax bu élection ñëwee politique nañ autoroute bi campagne nañ ko déggatoo kenn ku ko campagne ci Benno Bokk Yaakaar ndax xam nañ ne jàllut ndax xam nañ ne askan bi xam nañ ne dañoo def autoroute bi non seulement cher na waaye ak insécurité bi ci am waaye gis nañ ne dañoo gis ne Dakar Touba mooy trafic bi ëpp ñu def ko foofu te normalement sax ñi dëkk ci fi autoroute bi commencé ba yegg Touba dëkk yim romb yépp buñ ko tegoon ci yoon autoroute bi waroon naa mën a am njeexital ci seen dund ak ci seen nekkin waaye amul. beneen bi nga xamante ni tey moo am mooy bu paasee département bu Mbacké nga xam ne tey mooy département bi nga xam ne bokk na ci département yi ñu gën a ginnaaweel ñi nga xam ne tamit ñooy politique di jàppale président Macky Sall ñi gën a mer ñi nga xam ne chaque jour ñoo ngi xultu mooy ñi dëkk ci département bu Mbacké ndax ñoom lu si bëri xultu rek ndax ñoom xam nañ ne man xam naa leen xam nañ tamit ne jaxasoo naa ak ñoom xam nañ ñoom ne man xam naa ne ñoom ci xultu lañ dëkk te fii nga xam ne nag moom mooy ci commune bu Touba wax naa ko fi yoon te lii may wax kenn mënu koo weddi ministre de l'intérieur la sëñ Bass Abdou Khadre toogal ci ministère de l'intérieur ak comité d'organisation màggalu Touba gi sëñ Bass wax ne sëñ Mountakha yónni woon na ko ay at ci ginnaaw ngir mu gisante ak nguur pour ñu saafara assainissement Touba ak ñàkk ndox gi am Touba ndax bu màggal jotatee fekk nawet bi ñu sóoraale ko mais loolu ba léegi yéen ñiy dégg xam ngeen ne bëgg-bëggu sëriñ bi muy assainissement beeg ndoxum Touba xam ngeen ne ba léegi saafara amu ci loolu moom yéen ma ko gën a xam li si mujj moom mooy wàllum ngóor jigéen sëriñ bi dafa bëggoon kuñ si jàpp ñu teg la ay daan yu metti loolu lañ gàntal kilifa diine yi lii tamit lu leer nàññ la loo xamante ni ma ko xamee noonu ngeen ko xamee waaw léegi nag munoo nekk ci Sénégal économiste yéeg boroom xam-xam yéeg ñépp di wax ne Touba mooy 2e ville du Sénégal département boobu Touba nekk bokk ci département yi gën a ndóol li ko waral nag mooy nit ñi bu ñuy voté du ñu jël seeni responsabilité nit ki sooy voté da ngay wax ni kii defal na ma dara wala defaluma dara loolu foofu la ñuy voté ndax nan nga mën a bàyyee département bi nga xam ne 2e ville du Sénégal fa la nekk di participer lu bare ci économie réew mi nga koy sàggane bu loolu nag passé mooy département bu Bambey li ñuy wax ne yërëm yedd ko gën département bi ma gën a yërëm nag mooy département bi nga xam ne mooy département bu Bambey département bu Bambey amul benn yoon buñ gis président wàcc fa di fa inaugurer dara lu neexee ngeen boole ci sax département bu Diourbel kon département bu Bambey
non seulement mooy bokk na ci département yi gën a ndóol, département yi gën a deltu ginnaaw, département yi gën a sàggane, te commune ya fa nekk yépp maire ya état lañu àndal. 12 communes moo nekk ci département bu Bambey, 12 communes yépp état lañu àndal. 12 communes yépp état lañu àndal. maire commune Bambey Gana Mbaye Aïda Mbodj la àndaloon. Aïda Mbodj def ko fexe ba mu nekk maire, mu bàyyi Aïda Mbodj dem ànd jeeg nguur. Yéen département bu Bambey 12 communes yépp maire yi ànd jeeg nguur, te yéen nguur amulu leen njariñ. Yéen loolu moo xew département bu Bambey. Fi nga xamante ni nag mooy département bu Diourbel, fa la ministre bi dëkk, directeur CROUS fa la dëkk, promis ka ko jiite fa la dëkk. Ministère bi ñu bari ñu fay liggéeyee ci commune ba la dëkk, ci département bi lañ dëkk. te gis ngeen toroxtaange gi nga xam ne ñu bare ci département bu Diourbel moom la ñuy dund. am na loo xam ne duma fi nekk di ci wax ay wax ju bari. Yéen ñi nga xam ne daal yéen a nekk ci région de Diourbel, ngeen xam ko ak ngeen ñàkk koo xam, mooy yéen a dëkk ci région bi nga xam ne région bi ñu gën a sàggane. yéen a dëkk ci région bi ñu gën a sàggane. yow mi dëkk ci département bu Diourbel yaa dëkk ci département bi ñu gën a sàggane. yow mi dëkk ci département bu Mbacké yaa dëkk ci département bi ñu gën a sàggane. yow mi dëkk ci département bu Bambey yaa dëkk ci département bi ñu gën a sàggane. te ci léegi nag mooy ñun duñ si tàyyi di wax. li ñu war a wax mooy wax leen. léegi nag leneen li si des seen part de responsabilité la, ndax ñun xam nañ ne mënuñoo dëkk ci région de Diourbel, dëkk ci département bu Mbacké, juddoo ci département bu Mbacké, jàngee wala defee primaire CFEE ci école primaire bi gën a siiw ci Mbacké di Mamor Diarra, dem jàngee ci CEM bi gën a siiw ci Mbacké di CEM Gaynde Fatma, jàngee ci lycée bi nga xamante ni mooy defee terminal ci lycée moderne bu Mbacké, doo ko dem université. léegi nan laa mën a juddoo ci département bi, yaroo ci département bi, jàngee ci département bi, di dem diggante Diourbel, Bambey, Mbacké, jaxasoog askan wi, xam li ñuy dund, ñu bëgg ma noppi ci. duma ci noppi tey, duma ci noppi ëllëg, duma ci noppi ginnaaw ëllëg. même tey ñi nekk ci région de Diourbel, yéen ñépp bu ngeen voteeloon Benno Bokk Yaakaar, bu ñu xëyee ci lundi bi ma am leneen lu may wax, dinaa ko waxaat. kon lii lañu waxoon ne dinañu ko wax tey, ndax dafa bari ñoo xam ne nee nañu damaa war a noppi. am na sax ñenn ñoo xam ne ñoom nee nañu waa Pastef, maanaam laa faral daal, waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom yàgg nañoo wax lu mel noonu. mais sénégalais sooy wax benn mbir bu ko arrangé wul dalay tuumaal ay mbir. bu dee am na ñu faral Pastef, mooy kilifa yi nga xam ne tey ñoo dëkk Touba ak askan wi fi yeewoo. ndax man ni ma xamee Touba, ni ma jaxasoo ak kilifa yi, ñi ma xam ne ñoom ñoo d'accord ci projet bu Pastef, kenn xamul nu mu toll fii ci Touba gii. te ñi may dégg ñëpp, kilifa yi may dégg yëpp, ñoom xam nañ li may wax. waaw xam nañ ne man bokk naa ci journaliste yi gën a jaxasoo ak kilifa yi fii ci Touba. waaw kon bu ñuy wër ku ànd ak projet Pastef wala Yewwi Sénégal, nañ dem ci kilifa yi nga xam ne tey ñoo dëkk fii ci Touba, waaye askan wi fi dëkk. wala ñu dem si ñi nga xam ne
bi président Macky Sall jaaree Touba ñooñu ñoo ko doon yuuxaloo naan ko Sonko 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 xanaa kon ñoom man lañ yëpp Macky Sall de bi mu jaaree Touba mooy tournée économique ba mu defoon xaw ma jóge ay daara jaar Touba ñu bare ci askan wi génn xaar ko ci ay rond point bañ ko xaaree ca rond point ya ba mu fa jaaree déggu leen ñu ne ko Ablaye Wade déggu leen ñu ne ko Karim déggu leen ñu ne ko Idi boobu sax mburoog soow waaw boobu sax jaxasoo naa ak mburoog soow déggu leen tamit ñu koy wax keneen ak keneen Ousmane Sonko ngeen doon dégg te rond point yu bare yu wuute même tour boobu ngeen doon dégg kon bu ngeen bëggee wër ñu faral Ousmane Sonko si ñooñu ngeen di dem wala ngeen dem marché Ocass gi nga xam ne sax déggoon naa fi ay xibaar ci commerçant yi lu ñuy programmé ci coalition Yewwi Askan Wi kon su ngeen bëggee ñu ngeen xalaat ne ñoom ñoo faral waa Yewwi waa Pastef si ñooñu ngeen di dem ndax képp koo xam ne dëgg moo la ñor sa aqulay taala nga nekk fii ci Touba xam nga ne sa aqulay taala ni ñu ëpp ci askanu Touba fi ñu toll nii dañoo ànd ak Ousmane Sonko loolu du man dama ko constaté comme ni ngeen ko constaté ñeneen ak ñeneen constaté ko noonu ndax man bëgguma di wax ndax samay mbokk ñoo ngi may dégg ñi ma jàngandool ñoo ngi may dégg ñi ma liggéeyandool ñoo ngi may dégg ma am famille xanaa bëgguma wax loo xam ne yow mi koy dégg dëkk ci Touba danga may xeeb duma ko def ndax force damay dajeek ñoom bëgguma ñu may xeeb dama bëgg ñu wax ne ay la yéwén ànduma ak Pastef de waaye kii lii muy wax nii lu wér la loolu moom Benno Bokk Yaakaar ñoom seen bopp mën nañ ma koo seedeel mën nañoo seede ni Abdou Khadir lii muy wax ci Ousmane Sonko lii muy wax ci Pastef lii muy wax ci coalition Yewwi Askan Wi ci département bu Mbacké ak ci commune bu Mbacké ay la yéwén dëgg la ndax chaque jour bu ma paree kilifa yu bari dañ may woo dama bëgg a jox sama bopp cër jox sama famille cër jox ñi may déglu cër ndax fii ci Touba mën naa am nag yeneen gox yi ci Sénégal gi yépp waaye li ma mën a wax mooy fii mooy ni askan wi jógee gëm projet Ousmane Sonko dafa jéggi dayoo bari na ci kilifa yoo xam ne laaj nañ ma si ba tàyyi lan moo tax Ousmane Sonko am dayo bi ci commune bu Touba ndax ñoom dañoo gis ne luñ ko jabulise nit ñi gën koo song waa léegi lii su dee mooy li nga xam ne mooy dëgg ki koy dégg xam ne mooy dëgg waa lii léegi boo ko waxee lan moo ci aay dara aayu ci Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal